bari na ñuy laaj xanaa ne ma sëñ bi li ngay liggéey lépp ci biteel bi nga koy liggéey an leen waaw li ci ëpp ci laa koy liggéey ndax lépp da cee ne. kon troisième partie bi mooy képp koo xam ni da ngay yëngu ci wàllum politique te bëggoo sa tur dellu ca gannaaw da ngaa bëgg muy dem ca kanam biteel bi bu ñu la koy jox dana ànd ak ndombal juróom-ñeent fukki gaw ak juróom-ñeent maanaam 99 gaw mu jàpp asmaullahi al husna muy juróom-ñeent fukki turu yàlla yi ak juróom-ñeent 99 suur muy juróom-ñeent fukki fan ak juróom-ñeent fan moom ngay takk ndomba gi tekk ko wékk ko ci sab néeg ca buntu néeg ba mu téem buntu bi insha allahu taala kenn mënta tee ba sa tur du jëm ca kaw kenn mënta tee itam ba fa nga bëgg a yegg nga yegg fa te doo ko jël mukk itam ñu ne diw mii ko jël dellu na gannaaw wala turam ci gannaaw la jëm kanam rek nga jëm insha allahu taala al karim kon partagé leen ma vidéo bi da ngeen abonné te sem insha allahu taala seen mbokk la seen xarit Serigne Saliou Bichri diiwaanu Saloum di àddoo fii fi Touba Mbacké insha allahu taala